Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. bokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jégal mu walu nu jégal ci darajay sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali sama bopp te di leen fàttali dénkaane sunu borom bii nga xam ne saa su nekk ñu di ko fi fàttali te mooy ñu di ko bàyyi xel ci digleem yi ak tereem yi lim digle ñu xam ko te di ko jëfe li muy tere ñu xam ko te di ko sori duñ jóg ci di wax ne ku bëgg jàmmi adduna ak muccuk alaxira faw da nga jéem a xam li la sa borom digal nga di ko def lim la tere nga xam ko te di ko sori waxtaanu tey wii dañ koy jagleel yar njaboot waru garu yar njaboot tënk ci tënk bu gàtt rek incha allahu taala ñun ñëpp xam nañ ne am njaboot moom ci xéewal yi suñu borom subhanahu wa taala yi la bokk xéewal yi gën a màgg xéewalam yi nga xam ne sax moom moo ko yoreel boppam di ko séddale kem coobareem aku bëggam moo leeral ci alquranul karim ne moom yàlla moom asamaan yi ak suuf si te mooy bind lu ko soob mooy may ku ko neex mu am ay doom yu jigéen dong mooy mayit ku ko neex mu am ay doom yu góor dong mooy mayit ku ko neex mu jaxaseel ko ay doom yu góor ak yu jigéen waaye mooy defit ku ko neex mu bañ a am doom kon loolu xéewaluk suñ borom la goo xam ne moom moo ko téyel boppam te moo koy joxe kem coobareem ci kenn ku ne nam ko soobe ci moom alquran xamal ñu ne njaboot ak alal ñooy taarub adduna almaalu walbanuuna ziinatul xayaati dunya nit ki nag bu xasee xam loolu dana war a xam ne li ko war ci xéewal gu tol nii mooy sant ci boromam subhanahu wa taala ndax mag ñëpp wax nañ ne ak xéewal boo ci sante sa borom day sax te day dolliku waaye boo ko ci santut mën naa taqalikoo ak yow kon war na ci kenn ku ne mu xam xéewal gii ni mu toll li ci war ci sant boromam subhanahu wa taala mu di ko def tey teewlu màggug xéewal googu ci waxtu wu nekk ak waxtu wu mën a doon xéewal googu nag la cay ak cant te muy cant goo xam ne dafa laxasoo ak warugar wu mag ñu koy woye responsabilité warugar woowu dafa gàllu ci loosu képp koo xam ne suñ borom jaarele na ci moom njaboot moo xam yaay la ak baay moo xam yaay la wala baay ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am na warugaru taxaw ci njaboot googu sant ci boromam te nam tey sant boromam mooy mu fexe ba la war ca njaboot gi mu def ko ca anam gam ko war a defee njaboot gi suñ borom subhanahu wa taala moo nu dénk moo nu digal ne yéen jullit ñi tegal leen seen bopp te fagal seenu njaboot sawara wii nga xam ne lañ koy xambe ay nit lay doon ak i doj sawara woowee nga xam ne ay malaayika yu rëy a rëy yu am doole ñoo fa nekk malaayika yoo xam ne kenn du ci mooy la ko boromam digal lu ñu leen jox ci ndigal rek loola la ñuy def te duñ ca yokk te duñ ca wàññi ni ma ko waxee léegi warugar woowu warugar la ci ñaari wayjur yépp ndax ni nga xamee ne wayjur wu ne doomam ameel na ko ay xaq naka noonu itam doom ju ne wayjuram ameel na ko ay xaq yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gis nañ ci ay waxam fu mu waxee ne am kum doon waxal naan ko sa doom ji am na aq joo ko ameel joo xam ne war ngaa fexe ba wàccoog moom te yar gone gi wala boog nga taxaw ci li la war ci moom ci yar ak jàngal ak yee day mujj doon kon amaana te mooy warteef woo xam ne sa borom sunu borom moo nu ku gàll ñun ñëpp amaana boo xam ne dafa gàllu ci mboolem ñaari wayjur yëpp amaana boo xam ne dafa war ci ñoom ñaar ñëpp ñu wattu ko te di ko sàmm te bañ koo sàggane ndax sàggane ga day niru ak wor te yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu allaha war rasula wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun teg ce ne na ngeen xam ne seeni alal ak seeni doom fitna lañ kon nag ni ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax aq ji nag wala amaana bii wala warteef wii nga xam ne moo gàllu ci wépp waajur ñeel ak njabootam
dafay tàmbuli ca laata xale bi di gane si àdduna te loola ma ngi koy tàmbulee ca buy tànn ki nga xam ne moom la war a amal njaboot dafa bokk ci àqi doom ji nga tànnal ko waajur woo xam ne waajur wu jigéen yaay joo xam ne dana mën a am njaboot yoo xam ne teg leen ci aw yoon du jafe ndax dañuy wax ne yaay ju baax day mel ne suuf su teey su baax su nangu soo xam ne loo ci def rek loo ci ji dana sax te dana sax cax mu rafet mu barkeel moo xam ne dana am njariñ ñel ñépp kon warugar wi nga xam ne wala aq ji nga xam ne doom ji am na ko ci bépp waajur ma ngay tàmbulee ci tànnal ko yaay joo xam ne dana mel ni mu war a mel yaay joo xam ne bu amee njaboot teg njaboot ga ci aw yoon du jafe warugar woowu nag saa boo xamee ne ki ko war a def na ko bu ëllëgee bu ñu taxawee fa kanam seen boroom dañuy bokk ci ñi yàlla di wax naan udxulul jannata antum wa azwajukum tuxbaruun dañ leen di tàbbal boole ñoom ñëpp tàbbal àjjana ngir kenn ku ci nekk la ko waroon ci warugar wa taxaw na ca anam gam gën a mate bu fekkee ne waajur wi def na li mu war a def waaye njaboot gi ñoo ko ci topput ñoom ñoo xëy seet seen jaar seen yoonu bopp bu bokkut ak wi nga xam ne moom la leen seen waajur teg te fekk na woowee leen seen waajur tegoon kat mooy wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne na ci jullit ñëpp jaar kon buñ àggee fa kanam seen borom yàlla daf leen di wax ne fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun séqatu leen dara fii moom bokku askan doxu fi li fiy dox ab pas-pas la ak bokku ay jëf waaye bokku askan doxatu fi kon bu boobaa waajur wi nga xam ne defoon na la mu war a def suñ borom da koy atte ca ku def la mu war a def doom yi nga xam ne nag dañoo jàddoon aw yoon seet yoon wu leen neex ñu jaar ca suñ borom atte leen ci yërmandeem bu ko neexee mu atte leen ca wee yoon bu ko neexee moo dugal leen àjjana bu fekkee ne waajur wi nag moom defut li mu war a def ci njaboot gi ci diggante jàngal ak yar ak yee moom bu fekkee ne njaboot gi ci seen jëmm dem nañ ba xam ne lii ñu nekk du aw yoon ñu jéem a xam aw yoon di ca jaar bu ëllëgee waajur wa dana lijjanti mbiram ba jàpp ne jàll ca des mu bokk ca ña ñuy wax naan waqifuhum innahum mas'uluun ndax am na warugar wu tege woon ci seen kaw woo xam ne la leen ca waroon defu leen ko boobaa it mën na ko jural nag jafe-jafe bu fekkee ne nag waajur wi defut lam war a def doom ji itam defut lam war a def bu boobaa mooy jur loolee suñ borom doon wax naan bis dana ñëw nit day gis mbokkam di daw gis yaayam di daw gis baayam di daw gis soxnaam wala borom këram di daw gis ay doomam di daw yawma yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi la koy waral mooy kenn ku nekk yaa ngi ragal ne sa morom am na lu mu lay topp te foofu moom ku fay topp nit dara bala ngeen a tàggoo dalaa fay mooy tax bu kenn ku nekk di gis moromam di jéem a daw kon li ciy war rek mooy waajur wu ne wala njaboot ju ne na jéem a taxaw ci ak njabootam def ci li nga xam ne moom la ko borom subhanahu wa taala sant bu ko defee bu ñu demee ba taxaw fa seen kanam seen borom mën naa am layoo du leen ca fekk waaye dañuy bokk ci kuréel gi nga xam ne dañ leen di wax rek ne leen dem leen tabbi àjjana kenn ku nekk na xam na ne yar sa doom ak teg ko ci yoon wi mu ko war a teg ab noflaay la fii ci àdduna ak ci àllaaxira noflaay la fii ci àdduna ak ci àllaaxira njariñ la fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax boo fekkee ne dangaa am doom teg ko ci yoon wi mu ko war a teg mu doon nit ku baax di jéem a def lu baax waxtu wu nekk na nga yëg ne wépp yiw wu mu def lépp lu baax lu mu def sa borom dana la ca bindal tuyaaba ba yawmal qiyaamati di ñëw ndax dañuy wax ne alwaladu min sa'yi abihi doom ju nekk ci jëfi baayam la bokk te yàlla dafa wax ne wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa lawfa kon lu mu def ci lu baax lu mu jàng ci alquran lu mu julli ci ay julli ci tënk rek lu mu def ci lu baax lu nekk rek yow mi nga xam ne yaa ko jaboote woon te yaa ko teg ci aw yoon ba mën a def lu baax lii moom yàlla dana ko fay lu baaxam waaye yow mi ko tegoon ci aw yoon itam sa borom dana la ca fay ca yu baaxam yooyee mu doon def te bokk na ca ya gën a rëy ci yim la mën a defal nag nga dem ba génn àdduna moom nag mu des fi di la ñaanal ak di la jéggulu sa borom subhanahu wa taala yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi ñuy xamal ne ëllëg da nga gis ca àjjana ku suñ borom jox daraja ju rëy ju kawe mu laaj boromam lii man fan laa ko jëlee mu ne ko xanaa sa doom ju nekkoon àdduna doon la ñaanal ak doon la jéggulul moo tax nga am lii
kon gis nañ ne yar sa njaboot moom njariñ la fii ci adduna ak ci àllaaxira waaye naka noonu itam ñàkk leen a yar ñàkk leen a teg ci aw yoon gàllankoor la ay fitna la ay coono la musiba la fii ci adduna ak ci àllaaxira ñun ñëpp teg nañ suñu bët bari na jaboot yoo xam ne mi ngi sonn ci coono yoo xam ne njabootam gu ñàkk a jaar ci aw yoon moo ko teg loolu moom ñun ñëpp gis nañ ko te ni mu ko sonale fii ci adduna mën naa am bu ñu demee sax ëllëg fa la coono ba di gën a yéese kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li ci war ci yar ak jàngal ak taxawu ñu def ko kon dañuy xam ne rek yar njaboot moom ak di ci sonn dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a am tono yi gën a am bénéfice fii ci adduna ak ci àllaaxira kon képp ku am xel dafa war ci moom mu jiital ko ci mboolem mbiri adduna yépp waaye mboolem mbiri yu bare bari sax ci mbiri àllaaxira yi ndax moom lim mën a jur ci fii ci adduna ak ci àllaaxira bari na mbir yoo xam ne mënuñ koo jur xam nañ ne nag yar njaboot ci jamono jii bokk na ci li gën a jafe bokk na ci li gën a metti waaye nag ku xam yar bi lim koy jural fii ci adduna ak ci àllaaxira moom du metti ci moom du diis ci moom dana ca coono boo ko ci mën a fekk dana ko mën a dékku ngir xam na la ko cay fekk bu ëllëgee ci ay njariñ bu ko defee itam dana baax ñu xam ne itam li ci war njaboot gi li ci war mooy def sabab yi suñ borom subhanahu wa taala wax ci jàngal ak ci yar ak ci yee nañuy mel nag ci loxol suñ borom subhanahu wa taala la nekk nit ki mën naa jël njabootam sonn ci jàngal ko kem kattanam yar ko kem kattanam yee ko kem kattanam waaye doom ji jóge fa mel ne neen loolu coobare suñu borom subhanahu wa taala la kon li war rek mooy kenn ku nekk na jéem a wàccoo ak waru garam na doom jey mel nag la ca des moom na doom jey mel bu ëllëgee ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala la nekk am na benn waykat bu waxoon ne fa muusa alladi rabbaahu firawnu mursalun fa muusa alladi rabbaahu jibrilu kaafiru am na Muusa moo xam ne kër Firawna la yaroo yéefar bu mag ba te teewut ab yonent la am na Muusa moo xam ne Seydina Jibril alayhi salaam malaaka moo ko yar te teewut ab yéefar la kon day tekki rek ne nit ki li ko war damaa bëgg a wax ne am na Muusa alayhi salaam mii ñu xam kër Firawna la yaroo te ab yonent la am na Muusa moo xam Seydina Jibril moo ko yar te ab yéefar la li muy tekki mooy yow njaboot ji li la war ci sa njaboot mooy sabab lu def sa kem kàttan la ca des nag ci loxo suñu borom subhanahu wa taala la nekk kon ñu xam ne rek sonn ci njaboot gi ak jéem leen a yar ak ci xeetu jihaad la bokk ci xeetu topp yàlla la bokk kon li ci nit ki mën a dajeel ci ay jafe-jafe ak i coono du tax mu war koo sàggane du tax mu war koo teg ci suuf waaye dafa war a xam ne rek ni muy sonne ci leneen ngir wut tuyaaba noonu lu ko raw la war a sonne ci ak njabootam ngir sàkku ca tuyaaba ku bëgg a yar sa njaboot nag faw da nga ko jéem a yar ci ay mbir te ba ca jiitu gën caa am solo gën caa dëgër mooy nga yar ko ci pas-pas muy mu gëm yàlla gëm gu wóor gëm yàlla gëm gu wóor gëm goo xam ne du doon lu muy wax rek ne gëm naa yàlla waaye da ngay fexe ba mu sax ci ab xolam waxtu wu nekk muy bàyyi xel borom subhanahu wa taala waxtu wu nekk muy yëg ne boromam moo ko sàkk moo ko moom daf ko am lu mu ko digal ak lu mu ko tere mu xam ne loolu ko boromam digal daf koo war a def loolu ko boromam tere daf koo war a sori loolu bokk na ci li gën a am solo ci lu ñu war a jéem a tàggat njaboot gi jëm leen caa yar alquran nettali nañu sayyidina Luqmaan bi muy dénk doomam lam ko njëkk dénk rek muy laa tushrik billahi bul bokkaale ak yàlla ndax bokkaale yàlla tooñ gu rëy rëy la bokkaale nag xam nañ ne ay yu xeet yu bari la maanaam ay maraaxil la ay darajaat yu wuute la waaye waxtu woo xam ne daal nit ki mi ngi def lu mu wërta def waxtu woowee moom mëneesatu koo limaale ci biir aw jullit ci biir jullit ñu rawatina boo xam ne la muy def xam na ne lu baaxut la te moo ko tey te loolu bu ñu fexee ba tàggat ci njaboot yi lu bari ci li ñuy gis tey mën naa bañ a am tey jii li xew ci wuññi awra li xew ci tuumaal ay nit li xew ci wax ay nit wax ju ñaaw ci àdduna sépp di ko dégg bu fekkoon ne ña koy def ñi ngi bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala ci yëg ne fu ñu nekk seen borom ma nga fa te luñ jëf wala ñu wax ko bu ëllëgee seen borom dana leen ko laaj te dana leen ca fay
kon mën naa am loolu du am te loolu nag ñi ngi koy tàmbulee tàggat gi ci bi gone yi doonee gone yu tuuti. gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab gone goo xam ne bi mu koy dénk baat yu am solo ci juróom-ñeenti at rek la tolloon mu koy dénk naan ko na nga bàyyi xel sa borom foo mën a nekk boobaa sa borom moo lay sàmm te moo lay wattu na nga bàyyi xel sa borom foo mën a jublu boobaa foo mën a jublu da nga fekk sa borom ci sa kanam di ko wax ne ko booy laaj booy ñaan dara na nga ko ñaan yàlla booy sàkku ndimbal na nga sàkku ndimbal ci yàlla di ko wax naan ko xamal ne nit ñëpp buñ daje woon ngir jariñ la te yàlla andu ca mënuñ laa jariñ dara bu ñëpp àndoon ngir lor la te yàlla andu ci itam mënuñ laa lor dara yii bi ko yonent bi salaatu alayhi wa sallam di dénk kam ko doon dénk gone la woon goo xam ne mi ngi tolloon ci juróom-ñeenti at rek kon yooyu yëpp day tegtale ne war nañoo sonn ci yar njaboot yi waaye war nañ la cay war a jiitu nag mooy ñu tàggat leen ci am pas-pas bu dëgër ci seen diggante ak seen borom bu loolu jàllee nag ñu jéem leen a tàggat ci ñu tàmm jëf jaamu yàlla yi maanaam tàmm def lu baax tàmm jëf lu baax tàmm jaamu yàlla yi te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junju na ci dara te mooy bi muy waxee ne na ngeen digal seeni doom ku ci am juróom-ñaari at dee leen ko digal muy julli ku ci dem ba am fukki at dee leen ko digal muy julli te bu nanguwutu julli sax bu boobaa na ngeen ko caw na ngeen ko duma bu fekkee dem na ba am fukki at te nanguwutu julli loolu day tegtale nag ne gone gi waras na koo jéem a teel a tàggat ci def lu baax ak jëfu aw yiw yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.